أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل من والاه بكي ني لين دي نيو بالإسلام لين واخ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دي فاسيني ñew ak yeen ci ndenkaane borom Touba yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaka ndenkaane bi ñuy indi tey lu sëriñ bi daa farala wax lu bari la ci ay tombit la ko daa jaarale muy njàngale mu mata bàyyi xel te mata jàpp wax nañ ne bis nag da koy wax fekk fa sëñ Mbàkke Buso mu ne ko Mbàkke Buso yow mii nit yaa ngi nii li la sa borom di digal ma nga nale ci sa kanam lim lay tere mi ngi nii ci sa ginnaaw li nga bëgg ñu bëggal la ko mu di la jariñ te du la lor mi ngi nii ci sa wetu ndeyjoor li nga bañ ñu bañal la ko mu di la lor te du la jariñ mi ngi ci sa wetu càmmoñ daane ko Mbàkke Buso saa yoo jugee jëm ci lee la sa borom digal lii nga bëgg ñu bëggal la ko mu di la jariñ te du la lor daf lay wax ne la jëruma geesoo ñoo bokk fuñ jëm saa yoo jugee jëm ca lala sa borom tere nag lee nga bañ ñu bañal la ko mu di la lor te du la jariñ daf lay wax ne jëruma dawe ñoo bokk fuñ jëm daana ko leeral ci lu gàtt ne sunu borom dafa digle dige tere teg ko ku ànd ak moom ci jëfe ay ndigalam mu di la teral ku ànd ak moom ci bàyyi ay tereem mu di la suturaal yàlla nu yàlla fayal sëriñ bi lu gën ci lu masa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg akuk topp akuk jëriñu yàlla na nu sunu borom yàggalal Cheikh Mouhamadul Muntaka te may ko ak wér akuk mucc ba yéene ji mu am ci liggéey borom Tuubaa bi mu àggale ko fu kawe njort te nu ànd ko ak moom assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. يجدد سنته فلا وإني أحمد